mu mel ne comme niñ ko xamal léegi rek fii nu toll ndigal li ñu def mi yor koor gi su laajoon barab bi nii mu mel mu soppi ko bu ko liggéey da koy jaay def ko ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall ndax kon xam ne kat Cheikh Ibra Fall liggéey la jàngale kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal saa borom liggéey bi ak jàmm ba ni nga ko bëggee suñu borom def loolu ndax fii ko xam ne barabu liggéeykaay la rek ngir bu ndigal jugee bu ndigal ko suñu soxlaa ñu mën a bàyyi ko fi wuy ji kon ñu ngi siyaare ñëpp mu mel ne sëriñ Sohaibou Fall moom Cheikh Modou Blay Fandar di magam tamit ndeysaan ñëwoon doon seet si liggéey bi sëriñ Sohaibou bu ñu lay siyaare bu baax mel na ñu ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa Baye Fall gi di pàkk maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey ji fi ñu taxaw di kër sëriñ Cheikh Abdou Fall moom Cheikh Modou Blay Fandar mu mel ne li ma wax léegi rek li sëñ Modou Mintou Fall daax naan ndigal comme taxat naaje boo jógee dabee yàlla dogal na kat lii bu ko taxoon a jóg am na ci